spectateurs de télévision El Mauritania dans les jamm ci sen émission yi ñu baxo di leen ko défal sa yu né bu waxtu yi joté ñu dik ak yeen ci li nga xamanteni mom moy suñu émission yi leen di défal ci kalamay koc nak nga xamné nak bi ayu bisu indépendance bi téro ba légui bis bu né ñu indi leen waxtaan ci ben fan nak dem ñu doon waxtané éducation tay ji ñu fasiyene ñew ci li nga xamanteni mom moy santé manam walu wir giiram ci biir réew mi ci lolu ci la dalal ñaari kangam yu nga xamanteni tay ji mënu ñu wax ci li nga xamanteni mom moy walu wir giiram ci réew mi te kenn tuddu leen ñu nekk ci nak ay pays yu mag yi nga xamanteni tay ji ñu amana bu ñu bari buñu sañul wax ne ñi ëpp ci santé jaar nañ ci seen loxo mën nañu wax ne am nañu bari ñu jaar ci seen loxo ku ci melni Yassine Mbodj di technicienne supérieur ba légui nekk ci daara ji nga xamanteni ñom ñoy jàngalé walu wir giiram fi ci biir réew mi tata Yassine waaw neena retraité la tata Yassine nuyu na la man retraité bi duma ci jaar parce que man yeen dama japp ne seen métier du ngeen mësa retraité waaw nuyu na la dalal na la ci sama plateau leena ma ngi lay fay di nuyu itam sana tango yi nga xamni su doon ñom peut-être kenn duñu gis wala kenn duñu dégg dëkk la ñaanal yalla jamm yow yalla mi nga xamni mo amé jamm rek yalla nako bolé ñun ñëpp ndax vraiment ya ngi bay sa waar ci biir askan bi machallah barakallahu fik ba tay ci war wi ba tay ñu ragné ci ki nga xamanteni mom moy Aminata Wan di infirmière mom tamit nekkon ci war wi don ci def lu mucc ayib jaar nak ci kurel yu mag yi nga xamanteni lu ci melni terre des hommes ak yeneeni kurel yi nga xamanteni xeyna dem na sax ba li nga xamanteni mom moy suñu raay gaddu nak ci yeneen rew ngir wone fa li nga xamanteni mom moy njambar ci jigenu rew Mauritanie surtout ci fann bi mu nek Aminata nuyu na la dalal la jam leena ma ngi lay nuyu yow tam di la dalal jam yalla wax yalla la jamm rek soxal amin ya rabbi amin amin ngi lay ziar ci aljuma bi amin di ziar say staff yeb di nuyu say staff yeb yalla ni jamm salam amin ya rabbi juma mubarak ak a tout le monde fa lay jare rek dugg ci li nga xamanteni mom moy waxtani tata Yassine buñ doon buñuy wax suñu indépendance tay ji ñu ngi ci juroom benn fukki ak ñet ci li nga xamanteni mom moy biñu momé suñu bop ak légui yu bari bes fi xarala yu bari bes lu bari bes ci li nga xamanteni mom moy walu santé bi nga xamanteni ci ngeen doon yëngu tay ji nima ko waxé won nga bok ci pays yu mag yi nga xamanteni tay ji buñ doon bind livre ci walu santé ci biir réew mi kenn du la jéggi boma doon dikatal ci seen ndorte yeen ci li nga xamanteni mom moy seen walu liggéey ci walu njang ma walu formation ba suñu jonne yalla tay ji lo may waxal lolu mën na ci wax parce que suma cey wax aussi dama nek à l'aise parce que lima dund la man je suis sorti de je suis fait partie de la 3e promotion de l'école de santé publique amna ay ñu ñul ñu jangal mais en majorité amna ay tubab ñu doon jangal amna sax ay médecin mauritain ñu doon jangal bon bobu en fait école bi jang deug deug ñay mo fa nek ndax kuy jang sañu lo tardé redoubler amu fa amna moyen yo xamni soko amé do duggu té amna yo xamni même so duggé bu ci biir soko amé ñu gënël parce que kat wërgu yaram dafa di lu doy war parce que da nga amé ay bakkanu doomu adama da fay jaar ci yow donc suñu lay tagat war nañ la jox bagage bo xamni vraiment amna yu bari soko gisé xeyna mo lo am lepp mais amna lu bari soko gisé do jaxlé ndax yoon ba jang nga ko déjà ci loolu lu ñu fekk ñu ci dem nak di ci dem ba xam nga jamono nu mel rek nuy ñaan yalla dal vraiment yalla na yalla def barké ci loolu té ba tay daf ñu galankor parce que xalé yi tay suñu taxawé dañu leen war encadrer ci encadrement bi pour wax leen ni leen wergu yaram kenn du ko foyé absolument té kenn du foyé wergu yaram ça veut dire que so démé ba dugg ci d'abord nang ci am nang ko bëgg am ci gëm gëm té nga xamni surtout responsabilité la métier bokay def na nga fa waaw du lo xamni dama def li awma ko xaramu ñoo jaar fi té tay la majeure partie non la démé mais ba tay tagat bek encadrement bi nun dem nu retraite mais ba légui dañ ñuy wo top xalé yi def encadré leen wax leen parce que dal xeyna yalla mo nako nato xeyna du métier bo xamni so ci duggé da ngay am xaliss mais xeyna da ci am yalla so gor gor da ci am yalla muy lu doy war lo xamni vraiment nguur gi war nako topatu bu baax mi ngi def sax amna ay djégo mais ba tay dal affaire bi dess na waaw donc changement yu bare ndax 1960 ba légui 63 ans d'indépendance amna lo xamni tay waron na yenen réew yi waru ñu ko ëppalé xeyna amna sax ñun lo xamni no leen ko ëppalé ba tay amna lo xamni
vraiment xawna dess ci ñun ci lu mel nan par exemple parce que ñun ci ay bis bi yépp def nañu ay reportage mais gis nañu franchement li nga xamanteni mom moy l'évolution des services gis nañu né bon xéna suñu gis gis mo gatt mais yeen yi nga xamanteni yeen ñu gën xam lan mo fi manqué tamit lool bëggoon nañu ngeen xamal ñu aussi bon suma ñëwé ci évolution des services service certes évolué nañu parce que amna ñu maté jumtuway yo xamni yu bess yo xamni peut-être amuñu ci zone bi sax amuñu fi té amna fi ci amna yu bari ñu xamal né sous région bi té sous région bi par exemple suma jëlé exemple cardiologie sous région bi da ngay gis ñu jëgé ci sous région bi ñu di def intérêt opération en cardiologie fi en Mauritanie gis na ci plusieurs et machallah amna ñu ay médecins yo xamni vraiment machallah laf chat jang nañu ko mokal nañu ko té mën nañu ko mais wañi wañeku bi dal mi ngi ci nun parce que il faut métier bokay def il faut nga gëm ko wa té du médecine du lo xamni da nga yakamti parce que lolof ñay di wax rek mo yakamti yakulé donc renforcement de compétences biñu war def dañ ko war def au niveau des ressources humaines c'est-à-dire ci nit ñi nga xamni ño amé métier bobu jumtu way yi mo wax certes amnañu té amna sax mais ñu renforcer len dal ba nga xamni dañu ko mën manipuler bu baax dañu am temps pour étudier résultat yi ñuy am yi bay nga xamne sama bop da fay metti ma ngi dem Sénégal sama damay dem opérer ji ma ngi dem Mali wala ma ngi dem yoy war na fi ñak lolu dinañ ci déllu ci wat parce que xeyna dinañ ci duggal leneen la nga xamanteni xeyna batay ci fannu bobu lay tollol mudi li nga xamanteni mom moy automédication ñu bari ci sen ci service yi ñi ngi jambat né so gisé keneen kuy dem fenen bitim rew di wuti mpac xena lol dina ci am solo nga jappal ma fofu bama del ci wat ci yow aminata ana lan nga ñuy xamal ci sen taxaway demb ci sen walu liggey ah sunu taxawayu demb presque moy sunu taxawayu tay rek ndax liggey ba demb ak tay yeb defena ben la ndax métier santé mom amul demb amul barki demb ndax liggey bi yeb ben la wa taxaway bi moy ñun daan nañu primo luma bëgg wax sax ci affaire suñu métier moy accueil ba paré lan lañ daan accueiller suñu malade c'est vrai jang nañu ci ay école comme niko sama natango bi waxé école de la santé publique fi nga xamné suñu directeur mo doon Timbera Bakari ya rahmu yalla ya xam sé sa aljana amin waaw daan nañu top to suñu jang ndax suñu formation aussi waxu ñu du formation bu nga xamné formation bu nul la non formation bu amone ki la bu amone ñam la ndax ñu ñu doon formé ñomi tamit dañu xamone amone nañu tubab ye nekkon ci hôpitaux yi wa hôpital national bi bobu tan xeyna hôpitaux yi bare guñu waye amone nañu tubab yi xarñ yu fi nekkon buñu leen fekkon ñom daanu ñew ci école bi daanu jangal on avait aussi amone nañu ay mauritaniens yu nga xamné ñomi tamit dañ leen formé won à l'extérieur ñu ñewoon ñom ñep dañ nu doon jangal dinu suivre aussi ci cours yi dinu suivre ci nu mu tudde ci suñu bu ki terrain de stage de ce fait que togu nu won dal di xolé ak di trainer par rapport ak peut-être xawma jang leg bi nak vraiment est-ce que durée formation bi bobu yamok nak durée bi nga xamanteni ci lañuy former batay ndongay wa santé wa batay même durée la boudé sage-femme 3 ans la je pense boudé infirmier d'état 3 ans la boudé infirmier breveté aussi defena 2 ans la mais 2 ans yi soko defé bo génné ba liggéey da ngay bo amé 3 ans da ngay ñëwaat nga défaat recyclage nga bo la nexé nga défaat concours santé ki sage-femme wala nga def concours infirmier d'état bo admé nga défaat 3 ans nga jang nga genn so amé say comment dire say diplôme ak yoyu ñu affecté la ci yenen service yi mais defena né même ki la dal même durée la amul ben changement xeyna nit ñi ño xawa changer touti ñi jang comme niko Yassine waxé rek bo bëggé def dara il faut avoir l'amour du métier puisque so amulé amour du métier tu ne peux pas travailler même so defone adina stage té amour du métier do mëna liggéey ndax santé dafa nek lu nga xamné kenn duko fowé ndax bakkanu nit nga yoré waaw bo yoré bakkani nit nak do fo dang ko wara wax nu nit ki bu ñëwé sét ci la
accueillir ko ba paré l'accueil surtout mom la doon wax dalal ko dalal xelam bo dalalé nit bu fébar yow presque mom genn walu fébaram yépp wër la mais soko dalalul nga dik ak est-ce japp ngén né lolu tayji ak cette nouvelle génération lolu mingi top ci sen ay denkané yi ngay yëkëti ni parce que jambat bi bari na ci hôpital yi tamit sa bo duggé hôpital di nga gis ku fa méré né li ak li ak li ak li manam ci walu accueil bi rek lay wax niñu ko dalalé ak accueil bi rek ba tay dafa dess walu accueil bi dess na lol ci nit ñi lolo tax nit ñi di jambat comme lima la waxé ni bu ñëwé ci yow wan ko yoon accueillir ka bu la né man dé li ak li momay metti soko mëné nga dimbalé ko soko mënul nga né ka man dé demal fi ak fi ak fi nga yuwan ko yoon bu mu jall dalal ko waye nit ñew rek nga gëdd ko ah bo gëddé nit ki ray nga ko yok nga la ko nek tata yassine yaangi doon wax legi ci li nga xamanteni xeyna mën nañu wax ne amna ñu gëmagul ba legi li nga xamanteni mom moy suñu liggéey wa kër docteur té gëm naané ñi nga xamanteni ñom ñoy suñu wa kër docteur tay ji ci biir dindu afrique bi ñu nek amul ku leen gëna ay ci li nga xamanteni wala ku leen gëna xarañ ci li nga xamanteni mom moy seen walu liggéey waye dafa fekk ni amna ku docteur bu tok fi nga tok xamal ñu ne ñom pratiquement les meilleurs ñi nga xamanteni ñom ñoy majorité ci école yu magi sax ci dindu afrique bi ñom la mais lu wutele yenen docteur yi ak suñu ak ñom ca garab bala ndax da ngay bindal nit garab mu olie ko mu am garab bi nga xamanteni dina ko fajj mu dem jëndal benen garab nga xamanteni xeyna mëna yok mala dem te alors que bu jallone senegal fi dem richardol buñ ko joxe paracetamol bu baax bi wala aspirine bu baax bi suko nané day wër delu suñu docteur mauritanien xamuñu dara est ce que lolu di nga confirmer wax jojo bon dina confirmer wax ji mais dana ci am benen fo xamni ci fenen la kay ñëwé c'est à dire effectivement suñu médecin yu ñu am yi fi parce que man j'ai été à l'étranger gisna sen ma dul jang suñu génné en tout cas ils font partie des meilleurs koku mom xamna ko mais suñu ñëwé fi mauritanie da nga gis le même médecin qui faisait partie des meilleurs parce que environnement mauritanie ci bopam moy doxale de telle enseigne que suñu ñëwé am il faut ñu am sopé ko mauritanie lu mu xam bralon damay dem fi ndax ki suma mbokk médecine amul mbokk au contraire ki nga xamni amul mbokk amu fu kenn mom nga war gën saytu mom nga war gën accueillir bu baax mom nga war topoto mom nga def ni té ci hôpital la nek y'a pas un hôpital aujourd'hui ici bo xamni xawmako limay wax nak xeyna teunkul ñepp mais amna ci la majeure partie non ñu doxale so gisé gedd bi loolu la yow suma ñëw def rang depuis 7h tok dila xaar nga ñëw jëgé fa lay garé sa auto indalé sa ñetti malade jaar ci benen buntu duggal len ñom ngay sét ba paré té ma ngi lay gis ñom ngay sét ba paré bala nga ñëw ci man mais xeyna mënuma ko muñ sama xol dana metti sama xol dana tang mais xam xam bi mom waxuma de 100% mais bat suñu ko don sédélé ci 100 70 80 mi ngi fi mais environnement biñu nek bi mom lañu war génn ci environnement bobu nek ci environnement fuñu len formé won parce que fofu généralement lolu amu fa xam nga dañu wax ni bokk amu fa xarit amu fa santé ga mo waral am lolu sax parce que suñu lay jangal ngay waat dañ lay wax ni fajal ki bul xam fu mu joge bul xam bande région bul xam moy kan bon loolu lañu jangal moy son prestation de serment mais ci garab yi aussi ma delu ci kok dama lay jox deug xeyna du garab yep te pharmacie les rares pharmacie officine fi nek nga xamni amnañu garab yu bax sen garab mo gën jafé yenen officine parce que au moins loolu amna contrôle mais lu jafé lu lay fac tamit jar wa mais ko jëndé jar nako wa mais koku ci nit ki rek koku ci entendement nit ki parce que on dit que la santé n'a pas de prime elle a un coût mais du ñop ñoko xam amna ño xamni suma la bëggé jaay paracetamol bi ni la paracetamol bi 800 la jar nga gis ku lay jaay paracetamol 300 do xam bi baxna wala baxul yow bu yomb ba ngay dem donc sensibilisation bobu aussi war nañ ko def té man dé xamna ni en tout cas sur le plateau technique waxuma ñëpp dé mais en tout cas la majeure partie de nos praticiens vraiment am nañu xam xam bi té am nañu loxo bi surtout cœur nga xamni moy yoré doomu adama vraiment amunu kuñ ci envie mais nit yi nak xolal même ci médecin yi da ngay gis walu xol manam fele nga xamanteni mom moy cardiologie voilà da ngay gis ci médecin yi suñu ni la dañ la sa malade dañ ko war opérer ci biir sen nanto nga ngay skul la yow bu nangu ñu opéré fi sa malade bayil ñu yobu ko fe c'est comme si
gëmunu suñu bop dafa jot nak nu war gëm suñu bop parce que matériel amna ko cardiologie ben limu ci wax rek moy fu mu nek dafa sore nit mëna def crise cardiaque fi bala nga yegg dé koku mom il faut ñu amal solution lool mom jambat nañ ko way il faut ñu amal solution sinon vraiment y a rien à dire parce que lutax ñom dañu def système bo xamni personnel ba fa nek du sax médecin yi kessé tout le temps dañu am formation continue formation ci sen bir institution formation à l'étranger ñepp ñu fay liggéey mu nek infirmier yi mu nek tout le monde a une formation bo xamni équipe dal su ñëw su duggé généralement c'est une équipe complète koku mom vraiment ma leen ci féliciter gouvernement bi sen bop ñom le ministère de la santé warna def renforcement de compétences de certains personnels de la santé amna yenn formation yo xamni suñu né par exemple formation bi dafa am pour ci ben réew aminte wan moy sama directeur mom moy tan ku ko neex même pas mom moy dem souvent mom mi nga xamni nekul ci plateau technique bi du ci def mom moy dem gis nga lolu suñu ko bayé dañu fat lu bari ci walu wergu yaram parce que généralement lolu mom moy tax amna ñu bari parce que santé dafa changer tay dañ lay wax ni fièvre bi grave bi mo koy fac suba ñu la dootu ko fac parce que la médecine est en perpétuelle recherche mais ñun ci en tout cas ressources humaines war nañu sétat kan moy kan mo war dem fan kan mo won def lan lolu mom suñu ko sété fay aussi nit ñi seen ay ak parce que yow suma nekké sage-femme mu nekk maternité di jël sama ay garde régulièrement ma tok ñett wër ñent kèn duma fay sama ay garde est-ce que sama xel dañ nekk lu moy liggéey xam nga ñi topato santé ak ñi topato éducation ben façon far ki lañu fonctionnaire yo xamni bokku wuñu ak ñeneen ñi parce que pour sa xel nekk ci sa liggéey sa kër sa xel mëna ci bañ nekk num ci nekk ana juroomi dërëm bi am nga ko ana ciep jeexul parfois da ngay nek ci bir liguey sa keur di la telephoner ni la nangam jeexna wala nangam jeex wa yeen ngeen muso nek ay syndicaliste est ce que doon ngeen xex lu ni ba lolou non ci xex jusqu'à présent so gisse indemnité de risque bi ñu généraliser ci l'ensemble du personnel nous ñi noko xex pendant 1 mois ñu tej bloc opératoire nok jot yep ku may deglu xam nga kan la jabi sama poste nekon suñu ka la jëmone gis mako wa dina ñëwaat ami nataw wan wa comme ni mako waxe woon nga nekkon infirmière ci boba tayji bo doon tekkale sa bop ak infirmière tayji ci li nga xamanteni mom moy walu degré de xam xam walu ciofelu li nga xamanteni mom moy seen liggéey est ce que japp ngeen ne ndaw yi tayji roy nañ ci yeen demb nga xamne lu nekk ngeen doon liggéey par exemple xeyna infirmière demb meun nañ doon nañ sax demb doon jouer rôle sage femme est ce que japp ngeen ne lolu tayji amna ci li wala xeyna sen ki dañ nangotu ñuko wala man sen charte liggéey yépp sax ben la puisque bo démé ci ben structure sanitaire bo amul sage femme ya une infirmière bu nek fofu infirmière bi elle est là pour jouer le rôle de la sage femme non dañ doon jouer rôle lu sage femme bi jang na infirmière bi jang naka puisque ñom bu ñu nekké tronquement dan def ñaari at la defena ñoy bok ñaari at yi 3e année bi rek lañ leen di séparer lool yépp sage femme bi ci formation bi infirmière bi lu sage femme bi xam infirmière bi war na ko xam sage femme bi aussi defena infirmière bi momitam lu mu xam sage femme bi war na ko xam ñun jang bi ben la xeyna spécialité yi rek mo wuté ñi def accouchement ñi nek ci domaine médecine di fac mais yépp ben la par rapport ak sa question bi nga wax nga né infirmière demb ak infirmière tay ndax ñu ngi li def liggéey bi normalement comme ñun nunu ko daan defé bu jëg comme man dal duma joggé rek ci di wax rek boy liggéey dara il faut nga am sa xol ciofel bi il faut que mu nek ci bu ci ciofel bu nekul mom nga xam nga bañ xam dara waaw lolu la ndax infirmier demb ak infirmier tay ñom ñoo wara nek même égal ndax liggéey bi ben la liggéey infirmier demb bakkanu doomu adama bi mo tax ñuy liggéeyunu ci ay poupée wala liggéeyunu ci ay morceau bant ci bakkan la ñuy liggéey donc bakkan bi il faut que ñu sam ko sauvé ko jappalé ko dimbalé ko ba fébaram bu taxoon mu ñew sét ci la wër yalla mo yoré wër nak wala fébar bi wañé ko waaw bu ëllëgé du mëna dem comme ñu ngi waxé dem fenen di lambatu ci fenen loolu rek la voilà tata Yasine nga nek ci école de formation manam di former ñi nga xamanteni ñom ñoy ndongol ñi yingu ci walu wir guer yeen sen formation ci fan la yam ci former infirmier ak sage femme la yam wala jéggi ngeen
fofu ndax tay ji japp nañ tamit né am nañu sax ay hôpitaux yu spécialisés lu ci melni cardiologie lu ci melni oncologie lu ci melni yenen ak yenen xeyna mère et enfant dañ ko jaglé non jigen ak xalé mais légui mujj na nek sax hôpital bu mag mais bari nañu ay bërb yi nga xamanteni tay ji ay dañ ko spécialisé ben fan est-ce que yene gi tagat ndongo yi ci ñu mëna spécialisé wu ci yenen yi wala yeen seen formation ci dafa am fu mu teunku rek mom lolou dana la sama tontu parce que formation bo gis ay module la bon sage femme dañu am sen module infirmier dañu am sen module yeen ñan ngeen di former yeen dañu ñepp lañu former ñepp ngeen di former sage femme dañu former ci infirmier ku ci nek da nga am sa module c'est-à-dire déjà sage femme elle sort spécialiste en obstétrique gis nga même médecin généraliste sage femme moko gën xam obstétrique parce que ki dafa def 3 ans de formation spécialité déjà ki dafa nek médecin généraliste ñeu bëgg par exemple def formation en gynécologie donc spécialité bi ki am déjà ba paré mom amagu ko daf kay jàngi mais ci biir loolu damay rejoindre toujours aminté rek tout le problème ci professionnel santé yi en tout cas yi nek ci structure yi c'est le problème d'accueil accueil bi nek génération yi ngay wax en comparaison man loolu dam kay jàngal pendant 1 2 3 4 mois da ngay ñëw ci benn structure fekk benn sage-femme mu tok man mi def nañ mako j'ai été victime de ça parce que je ne me suis pas présenté est-ce que yeen ñi formé di ngeen leen tagat ci loolu baña tagat bi ba dañ koy wax nga ñëw ñu yéré sen portable da kay waxantel falé wu la téléphone yi dañ ñëw tass aduna bi sax da kay waxantel falé wu la ba kanam mu la yow lay waxantel nga ni ko lo wax mu wax la limu wax nga ni ko demal laj ka ké alors que limuy wut c'est à côté de toi c'est-à-dire nga nek infirmier wala nga nek sage-femme deuxième ki mais d'abord il faut nga nek nit te so nekké nit da ngay nité hôpital ken du ni dem fa dem di waxtan ku fa ñew soxla mo la indi te soxla bu metti parce que da nga and ko fièvre donc ki and ko fièvre mo gën fièvre ku fièvre ki donc warna am façon téru bokay téro war am façon gatanu bokay gatando xeyna genn walu metti tam yëpp dana dem mais tay lolu moy point d'interrogation bi que ça soit mu nek ci sage-femme bi nek ci infirmier bi nek ci médecin yi da nga gis médecin bu xeyni la tay man ma ma nek sa surveillant nga ñu ni ma tay juroomi malade rek lay jël man lolu tax so dajé ak borom bop comme man man la do fi jël juroomi malade képp ku ñew laatel dana ko coach té su fekké ni jëlulo ko dana ko wax directeur mais peut-être man j'ose le faire parce que amna relation yoy mais du ñep ñoko sañ mais imaginer nit ñi rang am 20 25 personnes nga ñu jël ci juroom mais ñeneen ñi nga xamni ñom ñaar fukk yoy ci dess fu ñu jëm té lolou ba légui mi ngi am ba légui je damay pessé limay wax ba légui mi ngi am lam nga yakkar di mo mako meuna dakal ci réew non mais xam nga luko man dakal askan wi wala yeen ngeen wara am yermande ci askan wi non mais amna sax ben lumay wax fi xeyna ñi may dégg dañ wax yaasa non la mel ma non dé parce que dans tous les pays rare mo nga gis directeur hôpital bu nek médecin xam nga nek directeur hôpital formation formation la boy jang waye aminta wan mi suis sage-femme man may sage-femme nek chefam su defé lu bon ak luma ko man wax dana am luma set parce que no boko corps bi koku c'est le problème numéro 1 ci Mauritanie ba wax ka fi télévision ñepp nga may dégg war ñi nek même su fekké médecin nga war nañ la défal formation bo xamni so fekké sa nato nga docteur def lu dul lolu mais war na am fo jaar ak mom même su fekké nga am fo jaar ak mom neub ko mais ci digënté ak sa borom war nga am fu ngeen jaar mais loolu amu fi dé so balan kay xam nga xex ak médecin bul dem parce que so démé yow ya togn même so tognul ya togn parce que yow ya infirmier wala yow ya sage-femme gis nga loolu ay galankor yu bare ci mbirum fajj loolu la kon yeen am ngeen jafé jafé yoy ci seen biir ci sunu biir té actuellement amna ay hôpitaux yo xamni effectivement ñi ngi def ay effort pour bayyi loolu parce que dafa yaq rek té comme nous bakkanu doobu adama yalla daf kay jaaré sunu loxo yalla mo amé kuy dund mo amé kuy démé amna taxaway bo xamné sunu ko taxawé vraiment da ngay dox ci mbédd ba nit ni la yow xam nga ma nga ni dédét mu la yow pourtant doom ji yaak def accouchement soko défé paré nga mais jigéen ni ñom yaakaar soko défé sen photo dafa dét ci yow c'est fini table fi nga pat et vous recevez combien de imaginer imaginer nga def koku lu bon wala accueillir ko accueil bu baax wala nga wax ka wax yu ñak sutur yi fatu amé légui diko wax yow do rus parce que toujours dañu la wax ni so recevoir malade xalatal ni yow man nga nek malade nek ci place comme mom lool la mais imaginer lool ngay def wala lool ngay wax fekkene baxul su ñu ko defé yow nan ngay comment tu vas te sentir
sage femme nak lañu gën sikkel ci corps santé bi xawma lan la do tata yassine ñu xamé len ci ñi nga xamanteni dañ doon xex ay jangoro yu gënon solo jigen fi tay ji lu ci melni fistule obstetrical ci jamono yoy nga xamni bu ñëk dafa sonolo jigen ni mais melni ni tay ji tobi wañé ko na bu baaxa baaxa baax baax dag may confirmer wala damay confirmer kay parce que sage femme actuellement lu wala lol sunu médecine mo jëm ci kanam wala yeen sen xarañté la yeen wala sen taxaway du xarañté sax c'est-à-dire sen taxaway taxawayu sage femme vraiment dama len di lever le chapeau c'est pas parce que sage femme la formation yu bare tay ñing kay def té bala ngay xamni sen taxaway la nga dem intérieur so demé intérieur nga gis sage femme lu ñu jankontel té gis nu ñu liggéey vraiment dang len di tacc ay jambar lañu nak ay jambar lañu ci fi nek waxal na len wax ne ay jambar malheureusement ministère bi nga xamni ci luñu dépendre xamul ci lolu dara wa oui xamul dedet xamul ci lolu dara parce que su xamone ci lolu dara gis nga fi sa chambre buñu décorer kañ dal la décorer 28 novembre non mais dama lay laaj rek est ce que gis nga sa chambre buñu décorer inshallah yow mi ñew jigen son and ak ëmbëm and ak yépam nga and ak mom faté sa bop and ak mom ba gennel ke li nga xamni mom la yalla defone ci mom mu rétane nga rétane je pense que kuñu war décorer ñoon ci néna le lu leen way mënti waxal mom chapeau ya nga dégg et man fuñ tollu vraiment je dis chapeau au sage femme parce que dama nek ci intérieur difa dem difa def ay formation difa def ay enquête gis biñu jankontel vraiment gatché ngalam wala mo ci loxo nguur gi ci li nga xamanteni batay mom moy évolution liguey bi xam nga jërëjëf dafa baxna ci lu nek même buñu len doxul xaliss même buñu len doxul fo xal bëgg mais dina tax borom fo xal sa ben médaille tap ko ni amité won mi tay maka décorer li xam nga c'est des générations yo xamni dañu jëm set amité won lu mu doon def pour ñu jëm ko nun au niveau de la situation de sa chambre suñu moyen amul de mais non kay def parce que journée internationale de sa chambre su jotté sa chambre nek à l'intérieur comme nono len di top no xam lu ñoo liggéey dal len di fekk set ñi nga xamni ñoo ci gën xarañ may len ay boîte d'accouchement ñi ñu may len ay lenen suñu amu tuti sax nu suñu enveloppe def ci suñu 20000 may len moy sen décoration machallah ministère mako waron def suñu place wa nga baax sax ma sanni ci tuti wa ñi ngi ñi signal ne li ñu cërele won ci waxtu bi mi ngi jeex nga tagatu wale inshallah man lima bëgg wax rek sage femme yi ñu ngi def sen rôle bu baaxa baaxa baax pour problème fistule yoy nga wax yagoon na nit ñu bari dañ daan accoucher bu ñu joggé ñu am fistule légui man dama ko déggutul sax wa légui sax sen liggéey la comme limi len ka waxé ñu ngi nu mu tudde di sensibiliser nit ñi ñu ngi leen di wax ni ak ni ak ni ak ni par exemple légui bu fekké ni ëmb nga comment dire je won nga lor lo wara def les premiers mois ak fo wara jaar ak li ak li ak les examens yi nga wara def yépp et tout ce que tu dois faire vraiment sage femme ñu ngi ci di liggéey di ko def nit nak kulay jangal wala dila wax dang ko wara dika encourager dika top lu mu la wax mais soko topulé aussi du bax ndax sul na né yow tay ji da nga wara def sa examen 3e mois 1er mois ainsi de suite dang ko wara def mais so togué defo du bax la loy taggo téléspectateur bi ñi sétane message bi dial nak vraiment di taggu ñu ñuy sétane ak ñu ñuy déglu di taggu sa staff di la taggu yow di la gëreum di la sant jërëjëf yalla na la fi yalla bayyi amin ya rabbi amin def émission yu melni amin ma ngi taggu ci sama natangu bu baax bi nga xamni mom c'est une vraie lionne comme li ngeen ko waxé linguer la linguer di wal linguer et les lions xamnañu ko xamnañu ko wallahi yalla nañu ko yalla bayel trayasi loy taggo mbok téléspectateur bi sétat merci amita di gërëm di la sante di ñaanal yalla rek yalla na yalla tawi fan yi te may nu wergu yaram bi nga xamni mo jafé amin et je dis bravo au sage femme war nañ leen sakal pexé xam lu ñu liggéey xamni c'est des braves dames mauritanie nak médecin yi seen bop wallahi amna ay médecin yu bax amna ay médecin yu xarañ mais environnement bi rek vraiment suñu ci mënon genn touti on a rien à envier aux autres amul lenn lo xamni daanu ko ñeñ ñeneen yi nga xamni ñoo nu wuur su daan jang nañ su daan matériel alhamdullilah ñi ngi kay am té formation yi et puis actuellement ñu gor gorlu ci rek di former ñu war former mom suñu former ñu war former rek du mu ne yépp dana dañ dé mais vraiment dana am lo xamni lu bari dana wañé ko mentalité yi rek mentalité yi ñu changer ko waaw xamni bala nga laax di jaay nga laax nga lek nu wolu nak suñu ay professionnels xamni nous avons de
très bon professionnel. Machallah. Falay Diaré sax jox la ben anecdote suñu papa, suñu cousin, suñu lepp di gynécologue célibat bi Mohamed Lamine Gueye def petit frère ci Assane Gueye biñu ko programmé fi nga xamanteni mom moy cardiologie ni dañ koy opéré ñun ñëpp dañu taxaw né ñet mais mom ci bopam mo né mom mënul nek ci réew askanam woluko mu leen di yendu di opéré ba ngon jotté mënul wolu ay natango fi lañ ko défalé opération cœur ouvert réussir na ma nga ne la déluwaat na ci itém yalla naka yalla yok di wax rek ne nañu wulu suñu médecin té xamni la ngay wuti bitim rew mi ngi fi té boy dem fenen sax bitim rew di fatu muranké fi lu mu bon di nga fa am ci fofu dama gañ ñu laaj la ana di té amna prise en charge yu bari nga xamantene tay ji njitu rew mi yombal naka askan wi bo bu ñu ñëwé faju di wax né suñu médecine évoluer na bu baax ndax bu ñëkkaan hôpital national lañu xamone wala hôpital militaire té légui am ngeen cardiologie am ngeen oncologie am ngeen hôpital de l'amitié am ngeen mère et enfant té gox han bo jëm di nga fa fekk centre de santé fepp ci biir réew mi amna ay centre de santé nga xamanteni dañ leen équipé def ci ay wa keur docteur yu xereñ di ñaanal yalla wa keur docteur nak yalla may leen wër giyaram ñom tamit ba ñu gëna mëna saytu suñu wër giyaram ndax ci ay bis bi dem nañu ci hôpitaux yu bari def ay reportage mais machallah gis nañu xereñte bi ñi taxawé gis nañu liggéey bi nga xamanteni ñi ngi koy liggéeyé ci lepp la nga xamanteni mom mo jëm ci seen digënté ak askan wi di leen jaajeufal yeen yu togon ak man ci plateau bi di jaajeufal sama technicien yi caméra mani ñi nga xamanteni ñom ñoo nekkoon ci sotandiku li nga xamanteni mom moy émission bi di leen jox dig dajé bu benen yoon di la ngeen jëf ci and bekk téwlu bi fi amanillah.